soxna ti baaxoo seetaan Sénégal rek ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ba tey ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké suñu entretien tey nag Moustapha Tall la ñu jàkkaar lool bu ñu ne Moustapha yaakaar naa ñëpp ràññee nañ ko ci Sénégal rawatina dëkk bu sell bi di Touba Mbacké muy doomu Daara Khoudoss dem fi nga xam ne mooy Dakar bay fa waaram ba ñëpp ràññee ko fa fi nga xam ne mooy Yoff tey moom la ñu jàkkaar lool fas yéene waxtaan ak moom nag nee naa la actualité ak lépp loo xam ne mi ngi xew ci biir Sénégal fas yéene nañu waxtaan ak ki nga xam ne mooy Moustapha Tall rawatina duggoom ci biir Yoff ndax nee naa Yoff du fu yomb ba Moustapha Tall dugg fa ba gagné seen confiance fi mu ne nii Moustapha ñu ngi lay nuyu. oui ñu ngi lay fay Amy Ndiaye di nuyu képp ku ñuy seetaan si Sénégal web di doore nuyu bi ci xalif général kuli murit Serigne Mountakha Mbacké di nuyu Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké Gaïndé Fatma moom Serigne Abdoul Fattah di ziar kilifa diine yëpp di nuyu Baye Ablaye Thiaw xalif général des Layènes ak bépp këru diine di nuyu képp ku nga xam ne mi ngi bëggee Moustapha Tall muy Touba muy Yoff ak sama waa mouvement yëpp muy jàppoo suqal suñu Yoff. Moustapha Tall ginnaaw bi nga xamee ne nuyoo na nuyu ñu koy seetaan yi rawatina kilifa diine yi tey Moustapha bu ñu bëggee xam lan moo la dugal ci wàllu politique nga nekk impôt domaine yaakaar naa nga doon ñu ñëpp ràññee tey buñ ne lan moo tax nga dugg ci biir politique lan nga ñuy wax. waaw politique moom gëm naa ne nekkul lu bon te it bokk na si lu nga xam ne moo gën noble parce que nekk ndaw nekk si dëkk bi juddoo fi yaroo fi màggee fi nga taxaw thème pour contribuer si sa développement dëkk loolu dara gën a ko noble gëm naa ni parce que tey soo amee benn expérience bi am benn xalaat bi am benn xam-xam bi te jariñoo si sa waa dëkk rek gëm naa ne loolu jariñul dara te ñun ndaw ñun ñëpp dañu war a jug taxaw jéem a xool naka la ñuy def pour servir suñu réew man loolu moo ma dugal ci politique. ayca ba tey ni mu ko waxee rek li nga xam ne moo ko tax a dugg ci biir politique ndax nee naa politique acte bu noble la ndax jàppale sa jeunesse jàppale sa réew lu war doomu aadama bu ne la ci biir réew rawatina mu nekk doomu Touba daal di doonaat doomu Daara Khoudoss ndax ràññee nañu ko bu baax Moustapha dafa am lu jaaxal nit ñëpp question bi ñëpp a koy laaj Moustapha Tall lan moo ko dugal Yoff Moustapha Tall lan moo tax waaye Yoff may ko nopp ndax ñëpp xam nañ ne Yoff yombul woon ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr jiite maire bi yow nga ne kat maire bi fas yéene nga ko teg ko ci say loxo lan mooy sa secret tey ba waa Yoff jox la benn confiance bi. waaw dëgg la Amy xam nga ñun moom dëgg la Touba fu lañ bawoo mais tamit dañu am lu rëy Yoff te it mën naa ni Yoff suñuy mbokk rek ñoo fa nekk parce que ñëpp xam nañ Maam Limaamu Laay ak Cheikhul Khadim te it sama papa dëkk fa def fa lu ne am fa lu ne ñëpp xam ko fa man ti ma nekk fa ndaw di nekk ak sama moroom yi sama xarit yi sama am di jàmm yi ak waa dëkk bi di xool li ñuy dund xam ne parce que dama doon rêvé ne man lii tey su ma yàlla amee benn taxawaay bu dëgër rek dinaa fexe xeex comme yenn genre yu metti yi sunu moroomu papa yi sunu moroomu yaay yi sunu rakk yi di dund ak sunu mag yi loolu moo tax ma ñëw dugg si Yoff tamit surtout tamit jege askan bi parce que soo dee politique te bëgg xam tamit nit ñi lu ñuy dund il faut nga jege leen soo leen jegee rek nga xam lan la ñuy dund ba nga xam ne boo ko bëggee saafara du jafe loolu moo waral tamit waa Yoff adopté ma def ma seen xol bëggal ma seen bopp ba gëmewuñ ma man it gëmewu ma leen parce que mbir yi noonu lay demee parce que nit ku la bëgg moo la sonal man dama nekk nit ku nga xam ne soo ma xasee jox bopp rek man yaa ma sonal lépp lu ma mën di def ak fépp fu ma mën a jaar pour satisfaire dama koy def loolu moo waral waa Yoff fu ma woote ñu wuyu ma fu ma taxaw sama wet bàyyiwuñ ma fenn mu wet chaque jour ñu ngi sama côté si bànneex si naqar si lépp lu muy mën di doon xam nga te loolu xam naa tamit du sama man-man te du sama am-am ndimbalu sunu borom la parce que jàmbaar amul ku ñu dimbali moo am te ndimbalu sunu borom la moo tax waa Yoff def ma nuñ ma def. ñu gis élection locale yi li ci des bareetu tey nga ne candidat nga ci maire Yoff. waaw
ñun xam nga mooy lu ma lay wax mooy ñëwaat léegi ni c'est l'art de gérer la cité loolu mooy politique te soo nekkee ci benn gox am nga droit ne leen man ko dama bëgg a postuler parce que li ngeen di jànkonteel ak méthode yi ngeen di jànkonteel ak ñàkkum xëy mi ak ñàkkub liggéey beeg yëpp ñun dinañ jéem a indi suñu touche xool nan la ñuy defee ba lijjanti suñuy partenaire fépp fu ñu ko mën a lijjanti ak fépp fu ñu mën a jaar ba nga xam ne lu ci bari ci lu ñàkkoon dinañ ko matal donte ku fi nekk moom am na lu mu ci def tey ñu ngi koy saluer tamit parce que am na liggéey bu am solo bu mu def duma ko bañal mais tamit ñëpp kenn mënul lépp da ngay def ba fa nga yem sa morom ñëw egg la lu def te comme ni ñu koy waxee rek ñu ne jeunesse bi ñoo yor avenir u ëllëg te sunu moroomu papa yi lan lañu leen war a def dañ leen a war a bàyyi ñoom ñu toog seen kër yi xam nga ñun ñu wuti dépense indi ñu wuti lépp lu nga xam ne war na am ci kër gi rek ñun ñu wuti ko indi bàyyi la ñoom ñu toog noppalu ñun xale yi ñu egg la lu ci des noonu la war a demee. ayca ba tey ñu ngi jàkkaarloog Moustapha Tall ci waxtaan bu am solo lépp rek li soxal li nga xam ne mooy Yoff ndax nee naa la ñu bëri dañu doon wax naan lébu yi dañu compliqué Abdoulaye Diouf Sarr ci biir Yoff Moustapha Tall dugg biir Yoff battre ko nee naa la campagne dikkagul de waaye Yoff yëpp jox ko nopp dañuy dikk Moustapha Tall président Macky Sall génn bu yàggul na emploi des jeunes wutal ndaw ñi liggéey bu ñu indi fi DER ak yeneen xeet yoo xam ne lépp rek bu wutal ndaw yi liggéey waaye dafa mel ni xaaroo loolu da nga commencé bi président waxee rek ci nga commencé di jàppale jeunesse bi ndax ku ne Moustapha Tall ne jeunesse bi yaakaar naa doo ñëw sa kër sa fekk ko fi fukki ndaw ñu toog sa lépp yow yaa leen di jàppale. waaw xam nga Sénégal dëkk bi boo fi nekkee bul xaar dara ci kenn bul xaar président bul xaar maire bul xaar kenn da ngay def de telle sorte que commencer di doxal lu la ci fekk nga xam ne mooy loolu te man lenn dama koy dénoncer quoi parfois loolu daf may métti képp kuy politique rek day politique pour am ci xaalis bu amee xaalis après wan ginnaaw askan bi. mais man fan laa ko gisee da ngay commencer di def di jàppale nit ñi ci sa am-am ci sa man-man ci sa xam-xam ci fépp foo mën di toll pour jàppale doomu aadama yi pour ñu am ci luñ jàpp mais pas ngay dem di toog président soo ma joxee lii de dinaa defal lii ndaw ñi da ngay fexe ci sa propre moyen ak sa propre xam-xam ak say propre collaboration nga fexe ba lijjanti yenn action yi ba xale yi am ndaw xale yi am tamit si lu ñu jàpp ba nga xam ne du ñu mën a ñee kenn man si loolu laa nekk ba képp ku ma siy fekk mu fekk si ma si mais du ma xaar kenn si lenn damay doxal lu may doxal ba ku ma siy fekk mu fekk président nag loolu mu def loolu lu war la parce que moom mooy président de tous les Sénégalais tamit xam na tamit lu war si Sénégalais yi xam na tamit lu war ci ndaw ñi xam na tamit lu war ci mag ñi parce que xam lu ko war moo tax moom chaque jour muy fexee def du xaar kenn ci lenn moom itam comme ni ma ko waxee lépp lu nga xam ne bu ko defee ndaw ñi dinañ ci gis seen bopp président mi ngi ciy taxaw mi ngi jàppale ñëpp muy ndaw ñi muy mag ñi koo gis rek président am na fu mu la teg te it moom liggéey moo ko tax a jug ak jàppale réew moo ko tax a jug ndax ku bëgg Sénégal la tamit ku xam Sénégal la te it ku bëgg Sénégal avancé parce que bu mu fi ñëwee ba tey soo seetloo Sénégal nu mu mel war nga xam ne am na changement bu bare 2012 ba instant bi war nga xam nit ñi xam nañ ne Sénégal am na changement daal changement bu mucc ayib. dañuy ñëw ci li nga xam ne mba doon coow ci biir Touba muy from bi yaakaar naa coow li bari woon na waaye dafa mel ni Moustapha Tall ko seral ñu gis taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci ndawi Touba ndax bu ñu nee Moustapha Tall ne Dakar rek xel yépp day ñëwaat ci Touba ndax bu ñu nee Moustapha fii lañ ko ràññee fii lañ ko xamee tey from bi ñu gis jéego yi nga ci def tey dem taxaw yëkkati xaas bu takk mën naa ne yow yaa doon ki nga xam ne yaa ci njëkk a participer tey lan moo doon taxawaay bi ba nga teel jàppale ndaw ñi ci biir Touba. waaw ñu man ku ma xam-xam ne tamit man tamit dama am wàll wu rëy si Touba te du ma seetaan tamit sama waa dëkk nekk si benn affaire bu nga xam ne dañuy jàppale président de la république ak di jàppale ndawi dëkk bi man may taxaw di seetaan lépp lu ma si man dinaa ko si def muy si côté xam-xam si côté man am parce que Touba dafa soxla loolu parce que am na benn potentiel bu nga xam ne nekk na fii si Touba.
bu ñu ko utiliser woo rek Touba fépp fu mu bëgg a egg dina fa egg parce que bëri na lu fi nekk lu nga xam ne tey bu ñu ko jëlee boole kook lu ñu am boole kook lu ñu xam jàppale ndaw ñi réussite totale la ñuy am. moo tax man ma ñëw ne duma ci xaar kenn mu ma ciy woo parce que ci laa bokk te lépp loo bokk doo xaar ku la ci woo da ngay ñëw def ci sa touche man loolu moo taxoon ma ñëw jàpp ci forum bi parce que man bu ma toogee Dakar Djily Mbaye moo ma woo mu ne ma dafa am forum mu ñuy def expliquer ma ainsi de suite ma ne ko waaw dinaa ñëw Touba bu ma ñëwee Touba ngeen ñëw kër ga su la ñëwee kër ga ñu waxtaan ma xool projet bi mu intéressé ma xam ne lii nii ku ci dugal sa loxo dootoo nëbb parce que Touba ku ci dugal sa loxo da ngay feeñ ba faaw ma dugal sama loxo te xaaruma ci beneen retour. ayca noonu la ñuy barastikoo nag ndax bu ñu ne Touba dañu ko génn dañuy continuer tey gis nañ yenn quartier préféré yi Moustapha Tall dem fa di leen jàppale yóbbu fa ay don koor gi gis nañ Moustapha Tall Diourbel démb gis nañ la Moustapha Tall ci biir Diourbel dafa mel ne moom yamatul Dakar Yoff doonoo dafa génn di jàppale mën naa la askanu Sénégal bi yëpp ngay jàppale fi mu ne nii tey quartier préféré yi ngay dugg di leen dimbale ñu xam ne fi ñu dëkkee sori na amaana seen dundin des na ngay yëngu ci social Moustapha Tall ak social. waaw xam nga le président Macky Sall mënul dajal fépp te mënul dem fépp te comme que ñun dañ koy jàppale dañuy xool fépp fu nga xam ne buñ fa mënee dem yóbbu fa don képp ku sonn ñu jëm jàppale la defee ko ci turu président de la république rek dina baax ñun dañ fay dem parce que ñun dañuy jàppale président de la république ñun amuñu dara lu nga xam ne moo ko ëpp ndax moom dañ naan koo xamul noo koy def nam la def moo tax parce que président am na fu mu jaar ak sama waajur man lépp lu mu ko mën di defal rek delloo njukkal lay doon moo tax fépp fu ma xam ne fii nii am nañ benn problème rek te mënuñoo jote ci président de la république rek dinaa jóg jël sama dàll dox dem foofu saafara loolu incha allah. ayca dañuy dikk ci li nga xam ne mooy président Macky Sall démb bi muy inauguré hôpital bi ñu gis ñu bëri ne ndaw ñi dañu takkuwaat dañuy jugaat ngir jàppale président ndax ñu bëri ñu ngi doon wax naan du xumb du fees ndax ni ndaw ñi dañu wan ginnaaw président Macky Sall waaye dafa mel ne li nit ñi doon wax ak li ñu gis ci image yi bokkul noo jàngatee démb génnu Macky Sall ci biir Sénégal dafa mel ne ndaw ñëpp ko génn wi si. loolu moom ay wax la rek comme ndaw ñu gisuñu Macky Sall gisatuñ Macky Sall wala loolu gëm naa ne ay wax la parce que man ndaw la te presque sama mouvement presque mi ngi ci 40,000 personnes xam nga te ñoo ñëpp ci man lañ jokk laa ko mën a waxe te man ci président Macky Sall laa jokk te ñu ci nekk ñëpp ay jeunes lañ 40,000 personnes moo nekk ci base de données bi xam nga loolu noonu am na lu muy signifier am na yeneen jeunes yu mel ne man tamit am nañ ay mouvement de soutien yoo nga xam ne am nañ ko di jàppale président de la république kenn xamul ñaata nit ñoo bootu seen ginnaaw président Macky Sall jeunes yi ñoo ko bëggal seen bopp parce que moom politique am lu ci bëri jeunes yi lay jàppale ñoom lay dooleel ñoom lay dimbali saa su ne pour ñoom ñu am ci luñ jàpp am ci luñ weeru ku mel noonu nag kenn du ko gis naan da ngay demee beneen côté am na yenn politiciens yu nga xam ne mën nañu nekk di wax président Macky Sall lii président Macky Sall la président Macky Sall la mais ci suuf ñoom ñu ngi négocier ak président Macky Sall parce que xam nañ ne moom moo téye affaire bi tey moom moo xam naka lay liggéeyee ci jeunes yi ba jeunes yi am ci luñ jàpp nañu bàyyi nañu bañ a déglu ñu nga xam ne dañuy nax ñu nga xam ne dañuy ñëw di dox ci sunu xel pour jaxase ñoog le président de la république man de du ma ko nangu te keneen ku nekk ku mel ne man it du ko nangu parce que ñoom lu ñuy wax ci télé yi ak lu ñuy wax ci rajo yi ak lu ñuy jëf du benn bala ñu ko doon xam yàlla bu mu am mais keneen toogoon dinañ gis lu gën a pur lu gën a metti lu ñu doon dund ci temps Wade mais président Macky Sall bu mu ñëwee en 2012 automatiquement da nga gis ni dëkk bi mi ngi changé bu baax a baax ba ñëpp sentir ci seen bopp ku mel noonu nag kenn du ko am di ko sàggane pour man loolu laa gis. tey boo doon jàngat langue politique bi jamono ji ñu toll lan la noo gisee pëccëxoo bi
coow li ci biir politique bi kii jàppal kii bàyyil kii élection locale yi ci des bareetul yaakaar naa 6 mois moo ci des tey noo jàngatee loolu ak élection locale yi nga xam ne fas yéene nga doon candidat ci biir Yoff yaakaar naa Touba ñëpp la jaaxaloon bi ñu ne da ngay wut mairie bu Yoff ndax Abdoulaye Diouf Sarr toog na place am Abdoulaye Diouf Sarr lébu yi Abdoulaye Diouf Sarr président Macky Sall jox na ko nopp tey ñu gis nga doon jeune ñëw battre foofu. waaw xam nga lu ma la waxoon moom laay ñëwaat rek mooy soo nekkee jeune da nga war a contribuer si sa biir dëkk te ku mu neex mën nga samp sa ndënd parce que loolu yoon dañu ko may xam nga yoon bu ñu ko mayee nag te ñun ñu xool ne war nañu mën a apporter dal suñu dëkk dañuy samp suñu ndënd loolu moo waral ñu def loolu te it dinaa wax yenn politiciens yi nit soo nekkee ci yoon bul nekk di xuloo bul xeex bul def dara da ngay xaar ba jour ba Sénégalais ku ñu xam ne kii di mën na leen a changer seen dëkk wala seen réew dinañ ko sànnil carte loolu mooy l'essentiel bi mais man kenn du ma dégg si xuloo kenn du ma dégg si xeex kenn du ma dégg si ŋaayoo lu ne nag dañ naa ko si toj nañ sama oto def nañ lu ne mais du ma répondre du ma xeex du ma xuloo mais xam naa lu ma yor xam naa lu ma téye te incha allah rabbi le 23 janvier si guddi waaw di nga ma wone ma félicitation monsieur le maire. incha allah ayca noonu lay demee waxtu wi ñu cëralee woon li ci des bareetul yaakaar naa yéen ñi ñuy seetaan kontaan ngeen ndax depuis bi ñu waxtaanee ba tey yéen a ngi dégg ndaw buy wax ndaw bu am ambition buy wax ci réewam ndax nee naa jamono ji ñu toll ndaw ñi dañu war a takku defaraat joyanti suñu réew ndax boo gisee Moussa Fatal mi toog nga xam ne ndaw la waaye teewul am na ambition bu kawe lépp rek ngir taxawu Sénégal ngir taxawu Yoff gi nga xam ne fa la nekk nit ñi xam ko fa ràññee ko fa yaakaar naa moom ay mébét ci biir Yoff tey li ñuy waxtu wi ñu cërale woon li ci des bareetul boo ma looy conseiller président Macky Sall jamono ji ñuy toll lan lay doon. non lu ma koy conseiller mooy monsieur le président sa rakk sa jarbaat sa doom Moustapha Tall mooy wax ak yow su ma la doon conseiller lenn laay wax nga gën a jox bopp ndaw ñi parce que ndaw ñi gëm nañ la bëgg nañ la jox nañ la bopp jox nañ la cër parce que man damay wàcc sur le terrain. di def ay parfois ma sor sama capuchon dugg ci kër yi di def ay porte à porte di wax ak ndaw ñi di def benn sondage ba xam gars yi ñu ngi la fu ñu la tegoon ba tey ñu ngi la fa teg mais dañ koo gën a yokk bu ma sañoon di nga gën a bàyyi nopp ndaw ñi bàyyi leen xel bu baax a baax parce que ndaw ñi bëgg nañ la gëm nañ la monsieur le président. ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm. waaw maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm yéen ñu ma fekk si fii defal ma émission bu mucc ayib bi tamit di gërëm sa caméraman Ami Ndiaye Roger Djibi Sène di gërëm képp ku béggee Moustapha Tall en plus di béggee waa jàppoo suqali sunu Yoff bi yëpp di béggee waa Touba di béggee waa Yoff di béggee waa Dakar di béggee waa Sénégal Diourbel fépp. jërë ngeen jëf mbokkeen tax na di doon seetaan Sénégal wépp Moustapha Tall la ñu fi jàkkaarloon doon def entretien doon waxtaan ak moom ci wàllum politique waaye muy kàddu yu am solo yoo xam ne génne na ko fi moom it muy nit ku disponible ndax nit koo xam ne dafa oyof dañu ko soxla ci politique sain ku oyof koo xam ne heure bu la nit ki soxlaa gis la ngay jege nit ñi di naanandoo ak ñoom attaaya di añandoo ak ñoom ndax loolu lañ fi am Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar sa yaakaar naa boo soxlaa nit ci dara faaw nga oyof tolloog moom sa loolu la ñu gis ci moom muy ak oyof teem ci ak yëg ne doo doomu aadama kon dañu koy ñaanal rek li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal ci barke Seydina Mouhamed di sant Baye Zal mi nga xam ne moo jàpp ci image yi bu rafetee leer rawatina montage bi moom la ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di leen jaajëfal ba beneen yoon incha allah ci beneen entretien yi jërë ngeen jëf